السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk taalibe yi mbokk gannaaw siyaare ak balu àq di feeñ ak di nëbb ak ndokkeel ko jiital ci sunu kilifa yi Cheikh Mahamadul Muntaxa ayyadahu llahu wa nasar wa rafaqahu wa satar wa saxahahu wa ammar wa rahima salakahu wa xafar lahum wa liman anaaba ila rabbihi wastaghfar. ñoo ngi leen di fàttali sunu koor fii ne ci diggante weeru koor ak bi suñu di nuyu koor muy toll ci saa te mooy ñeenti mudd ñu di ko génne ci li ëpp ci li ñuy dunde génne ko war na ci bépp jullit góor ak mag ak gor ak seeni safaan ñoo ci yem ku ci am kilifa nag kilifa ga moo ko koy génneel ne ci ku ñuy dundal moo xam soxna la wala doom ji góor ba ba muy mag wala doom bi jigéen ba ba muy am borom kër wala ab lar moo koy génnee li ay waajuram bu yorul am na ñu ne dagan na ñu seet xëy na ñu ci xaalis jënd ci rawatina lu gënalee kuñ koy jox waaye li gën di sunna daal mooy génne ko ci li ñu dunde ku gis faqir wala miskin bu ko soñe jox kaneen ci ñuy jox asaka bàyyi leen ndax ñu am luñ lekk ba duñ yalwaan ci bis bi bokk na ci li ko taxoon a jub taxaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam farataalam ko la ca def di seetal ku wóoroon ci lahu ak rafas ci waxa caaxaan ak wax bu ñaaw wax joo xam ne njëriñ bi ko juddoo ak doonte ñaawul ndax tànkub dund la koo def mënoon naa ne ci leneen lu ko amal njëriñ te mooy liñ bëgg ci jullit ak wax ju rafet joo xam ne ku ne xam ne ne bàkkaar rek lay jural boroom lu mën di doon ci ñaar yi muurum koor da koy faxas bam set nit ci ki wóoroon am na ñu ne sax lépp loo xam ne jaar ci jékkul rek des na ko wooye rafas moo xam wax la wala jëf la boole nag yeneen maanaa luñ yore farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama zakat alfitri طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات يجب الشعب فيه كوكو دين الجح من كوار الجح لجي تجلجي مورم كوار من نانغل دون كوار دخنا وجلجي نك من نكرك سرح سرحي kiñ koy joxit na nekk asgor di jullit summa zakatul fitri saa'un qad tajib ankum wa amman quutuhu minkum tulib min muslimin li julli aysi dahri wal tu'ta hurran musliman za faqri wax nañu ne dagan na ñu génne ko lu jiitu koor bi bu dul ëpp ñaari fan am na ñu ne sax ci koor gépp la génne ko dagan waaye balaa génne gi di egg ci war jant bi so ci bis bi mujj ci koor bi ci waxtu wi tàmbalee war a yemit ci sow ak jant bi ci bisub kori bi muxtaar mi nag te mooy fi mu gëne dalee ci fi fajar di xare fi nga xam ne ku doon woor fi la war a bàyyee te mooy tabayyunul xaytil abyadi min al xaytil aswadi min al fajr waxtu ba nga xam ne buñ doon woor ci la ñuy wax ne jàpp jot na foofu la tàmbalee yem ci jullit iid bi fuñ ci kabbar bu jëkk rek ci jullikaay bu mën a doon muxtaar mi jeex na ca ñuy jullee foofa looloo tax ñu sopp julli gi di naaj te naaj gi bañ a egg tisbaar ba muxtaar mi di jeex ku weesu tisbaar ba jant bi so nag te génnewu ko ci lu dul ngànt daa di gàddu bakkaar ndax moo sàggan ba waxtoom jeex mu man koo def te defu ko wal iyaazu billah ñu jot leen kàddu suñu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa xalifatul aam lil muridiyya
أيده الله ونصر ورزقه وستر وأصحه وعمر ورحم صلفه وغفر لهم ولكل منيب إلى ربه مستغفر. di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di Iidul Fitri aadahu llahu alayna wa ala al ummati al islamiyya sanawatin adidatan bissalamati wal aafiya. di ko ñaan moom sunu boroom mu defal nu qabulan xasana ci koor gi nu génn ci lépp luñ def ci lu baax te jégal nu mbooleem rëcc rëcc yi. sëriñ bi nag ñu ngi sant ak a gërëm mbokki taalibe yépp ci seeni taxawaay ci biir koor gi ci lañ ko doon dundal ak warmaal ko ci fonk jàkka yi ak jumaa yi ak ci julli farata yi ak naafila yi ak jataay yi tudd yàlla yi ak xasida yi ak jàngale yi ak yeete yi ak ndogu yu am solo yi te yaatu lool ak jàppalante gi te muy tàbbi ci biir at-taawuni ala al-birri wa taqwa duna at-taawuni ala al-ismi wal udwan. mu leen di soññi nag ci ngeen way ci deng cenam gën a rafet ak cenam gën a yaatoo ndax Ramadan ab lël la war a doon ci jullit bi mu ci tàggatu ci taqoog yu baax yi te sori safaan yi. te nag bu leen fàtte ne bokk na ci liy tegtale ne jullit bi nangul nañ ko ak jaamoom ci weer wi mooy mu jële ci gën a baax ci waxam ak i jëfam ak i jëflanteem ak i mbokkam ak i dëkkandoom ak i xameem jële ca it gën a sori safaani yooyu. nakku ne ci nun moytu bu Ramadan dikkee mu nekk jullit xaqan di murid sadiq waaye bu jàllee mu doon laneen loolu njuumte lu rëy la. di leen fàttali it ne ñi amoon ngant ba am ci bis yu wóorul nañu xam ne luñ ko gën a gaaw a fay bu ngant yi jàllee moo ca gën. sopp nañu lool itam woor juróom benni fan ci weer wii ndax hadis ba nee na ku woor weeru koor teg ca juróom benni fan ci weeru kori dana mel ne ku woor jamono jépp. man saama ramadana summa atbaahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr. maa ngi jégalu ñëpp ci lépp ci waxtu wu ne ak ci béréb yëpp leen baalu ak da koy sàkku it ñoom ñëpp. lii moo doon kàddu yi sëriñ bi yàlla na ko yàlla may yàlla na ko yàlla may te may nu ak yàgg gu ànd ak yokkute ci wàllu njub ak wér ak wërsëg ak lépp loo xam ne am sag yokkute lu baax la. kula amin wa antum bi bilyuni xayr. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.